asalaamaaleykum lii ab dénkaane la boo xam ne nii sëriñ bi moo ko waxoon mi ngi ñëw ci majmuwa bi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad moo ko dajalu woon ngir waxi sëriñ bi ñu dajale ko ci. sëriñ bi dafa am bis mu ne ku gëm de war ngaa am ñeenti mbir yi may bëgg a wax. war ngaa am warukaay bu baax te bakkane, war ngaa am kër gu yaatu, war ngaa am yére yu rafet, war ngaa am lamp bu leer. lii kenn ku ne soxla na ko. warwaay bu baax, kër gu yaatu, yére yu rafet ak lamp bu leer. la sa xel di njëkk a dem nag mooy da ngay jàpp ne warwaay yi ñu xam la, wala kër yi ñu xam, wala yére yi ñu xam, wala lamp yi ñu xam. déedéet, sëriñ bi nee na warwaay boobu may wax li ma ci jul mooy am xel. am xel ndax xel boo koy jëfandikoo ci lu baax, di ko jëfandikoo di xalaat kiimaani yàlla yi yim la defal ak yi la wër, mën nga ci amee lu ne. ñaareel bi nee na kër gu yaatu mooy muñ. mbir lum rëy rëy bu dalee sa kaw muñ mën na koo dékku, waaye nag muñ bañ koy wax mooy bam lay doog di dal, li ñaan asabru hinda saddamatil ula, foofu la muñ amee njariñ. kon kër gu yaatu gi mooy muñ. yére yu rafet yi mooy kersa. kon kersa ab taar la ci aji gëm. kersa taar la ci aji gëm. ab jullit day am kersa def lu bon jamono june mu xam ne yàlla mi ngi koy xool, moo xam mi ngi ci biir néeg wala mi ngi ci biti néeg. aji gëm war naa am lampe bu leer boo xam ne ni lépp lu nar a lëndëm bu ko ne tay mu leer, mu xam fu muy jaar. loolu mooy xam-xam. nee na kon aji gëm daa war a am xam-xam, ràññee ay farataam, lépp luy mbirum diine mu xam ko. xam-xam boobu nag mooy lampe bi koy niital. kon loolu la sëriñ bi waxoon. nee na aji gëm ju ne war ngaa am warukaay wu rafet, mooy am xel. war ngaa am kër gu yaatu, muy ak muñ. war ngaa am yére yu rafet, muy kersa. war ngaa am lampe bu leer, muy xam-xam. seen mbokk Baye Dame Mbaye fii ci Touba Darou Karim Longhor. yàlla na sëriñ bi nangu liggéey bi te jullit ñëpp jariñu ci barkeb sëriñ Touba.